ñëw jumaay bu xumb na nag patriote yëpp bëgg a teer Sonko Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Président Diomaye Faye à Touba, Masha'Allah. Diomaye Faye à Touba, dès le 26 du dimanche, Masha'Allah. Président Diomaye Faye à Touba, Masha'Allah. Président dama ñëw rek dëkk bi leer nañu ba pare nag tàngoor wi daal dem seddaay bi ñëw Masha'Allah. Président yaay ngand yaay ponkal yaa ëpp doole yaa man yaa gën a pété xale barki borom Touba Président Diomaye Faye à Touba. waaw waaw Masha'Allah. oto yaa ngi noonu président ci oto yi rek lay nekk benn président Diomaye Faye mi ngi noonu ci Touba président Diomaye Faye à Touba Masha'Allah. président Diomaye Faye à Touba barki borom Touba Diomaye yaa ëpp doole yaa gën a féetee xale barki Serigne Touba mi ngi màggal si oto ban oto bee di dem Masha'Allah. Diomaye ngi à Touba Diomaye Faye à Touba Diomaye Faye à Touba sécurité totale barki borom Touba lii de président rek commandé barki borom Touba lii de président rek commandé barki borom Touba Diomaye yaa ëpp doole yaa gën a féete oto yi de kenn mënut a xam ban oto la président bëgg di jàll à tout moment mën naa ne ci yeneen oto de yi bëri nañ de naa di barki Serigne Saliou Mbacké kuy xeex ak moom kuy xeex ak président da ngaa xamul li xew kenn xeex ak moom dañ koy dóor ci xeex dara barki Serigne Touba ko dóor kuy xeex ak président da ngaa xamul ñii xeef ñu dóor la nga daan xeef ñu wàcce barki borom Touba président du waay yow président du morom du moppando maa la ko wax fii à Touba 28 président Diomaye Faye arrivé à Touba
Assalamualaikum mbokki Kër Madiabel ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar te ñu ngi leen ciy gërëm Pastef nag lii mooy Pastef dama ko junj démb bi ma nekkee Xombol nee naa gars yi ña nga toog Ndakaaru bis bu ne ñu dem songu télé yi am Pastef am Sonko foog ni loolu mooy politique Pastef c'est le parti du peuple Pastef mooy Sénégal yàlla def loolu moo ko dogal la ñu jaante woon ak yéen nag ba tax tey foo dem ci Sénégal téeméer yoo jël juróom-ñaar fukk yi wala juróom-ñett fukk yi waa Pastef lañu loolu yéen xam ngeen ko ñun xam nañ ko te xam ngeen ni àdduna du dox ba ñu wàcc ci kon nañu gën a takk ndig yi la ca des bëreetul de 2027 2029 incha allah ñu mottali liggéey bi kon jublu leen xam nga carte yi dañ ko séddale au prorata commune bu nekk ñu xool ni mu day ci fichier électoral bi loolu tax ñu yónnee woon fii 500 cartes waaye nag Kër Madiabel wane na ni 500 cartes tuuti na loolu ci seen soxla kon ayib balaa ngoon na ngeen yónnee minimum 1000 cartes fii Kër Madiabel te xam naa ni ci diir bu gàtt waa Kër Madiabel nañ jël 1000 cartes yi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant comme yoon bi dafa gudd fi ñuy war a jaar bëri te ñu nekk ci nawet dañuy def rek ngeen ñaanal ñu yeewi ñu joxantewaat rendez-vous ci tournée bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci fan yi jërëjëf jërë ngeen jëf bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf